dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yi nu yéene kaay yi xëy yeggee mi ngi ci diggante Macky Sall Ousmane Sonko ak élection présidentielle bi ñu dëkkmal ñu tàmbaleeg Macky mi ñu bés bi ne démb ay saafara la doon joxe ci forum ba nu jagleel kaaraangeeg jàmmi Afrique di forum paix et sécurité. Macky Sall ca booba lépp ndaje nee na dafa bëgg njiitu réewu Afrique yi ak ñi jiite l'armée yi toog waxtaan xool naka la ñuy def ba dakkal coup d'état yi Gazouani naan ko boobale fitna nag li ko waral mooy ñàkk géeg yorin gu bon gi di mal gouvernance. Bés bi nenu diplomate yu Sénégal itam ànd nañu sargal président Macky Sall jaajëfal ko Macky mooma it ci Vox Populi ma ngay woote ñu dakkal fitna gi teg ngànnaay yi daal di waxtaan ngir jàmm dellu si ndax Macky nee na démocratie ak développement di suqaliku mënta am fenn fuy jax-jaxi jàmm daal Macky nee na bu amut dara du sotti. Enquête ne kon Macky waxtaan la tànn ca boobale journal it Macky Sall nee na jot na ñu wéer ngànnaay yi lépp ñu teg ko ci taabal ji waxtaanee ko. Sud Quotidien na waaye teewut ma ngay ŋàññ coup d'état yi ci Afrique di ŋàññi coppite yi am ci wàllu climat bi tey indi gàllankoor yu bari ci dundinu askan wi. Le Quotidien ne gàllankoor yooye nag moom la Macky Sall wutal saafara becc na ko démb ca ndaje mam sekkoon ak yeneen i nawleem jiitu réew ba ca njëkk Macky nee na mooy waxtaan nee na it mooy gouvernance mondiale bu jaar yoon waaye itam bu ñu yemale ñëpp ngir Afrique mën a suqaliku. Laas ne Macky daal ba faaw dafay wéy di taxawu Afrique yéenekaay bi dellu si ci kàddu yam yëkkati démb doon ca wax naqar ak jafe-jafey Afrique joxe ca itami saafara l'info ne nu yamu ca ndax gaaruwaale na opposition bi ba muy wax ci wàllu démocratie ak liberté. Journal bi ne Macky Sall nee na moom sa bopp gi dañ caa war a boole daluk réew mi te moytu lépp lu koy salfaañe liberté bu àndul ak responsabilité. Macky Sall nee na fitna lay jural askan wi démocratie ak stabilité institutionnelle ak suqaliku ci wàllu koom ak lépp. Macky nee na mënta sotti bu fekkee am na ñu nekk ca wet ga di woote fippu ak a ñaax askan wa ci lu dut yoon maanaam Macky nee na bu ñii di gas ñii di suul pënd bay bari waaye pax du mës a am. L'observateur mel ni ku naan loola Macky wax moo dal opposition bi ba ñu dalee jéem a ànd ba tey mën noo fexe ba mu sotti. Journal bi joxoñ la ko waral ne bokk na ci ñàkk leader njiit ci boppam lan amul waaye it pouvoir bi jógul ci di leen lalal ay ndëgg sërëx boole ci gaaw a gis seen bopp kenn ci ñoom bëggut moromam jiitu ko. Karim Wade moom bokk na ci ñi jiitu caisse de dépôt et consignation l'indépendant nañu dëgg la démb la déposé caution wam ngir élection présidentielle bi nu dëkkmal 24 heures ne bu doon damier la Karim pousse na pion jëm ci élection présidentielle bi nu jëm. Élection booba nag Walf Quotidien nee na opposition bi xelam dalu ci Sidiki Kaba tëgg ka. Vox Populi ne ko démb sax loolaa doonoon coow la ca assemblée nationale ba député yay janook ministre de l'intérieur doon ko nattal budget. Vox Populi ne député Yewwi mayu ñu dara Sidiki Kaba waaye moom it mayu leen dara. Journal bi ne opposition ba dañ kaa juuri xeer ba yaakaar na ñoo ci nekk Sidiki Kaba wëlbatiku gazé leen tontu yi saf sap Ayib Daffé Abbas Fall Bara Gaye journal ba nee na ñoo ko songu wone seen tiitaangeeg seen ñàkk xel mu dal ci élection yi mu war a tëgg. Sidiki ne leen élection yooya de neex naqari danañu ko tëgg dana jaar ca yoon te itam la cay génnee ni verdict ñépp a koy nangu. Maître Khoureychi Ba ci boobale yéenekaay naan li xel mënta nangu mooy nga am ay ndaw jàppale woo leen lu dul nga leen di jiiñ terroriste te ñooña yaa leen terroriser yóbbu seenu fit ba langu politique bi nga xam ne dañ ci am wàll waroon ci sóob seen loxo bëggatuñu ci lenn. yii kàddu avocat baa ngi ko yëkkati gannaaw biñ tegee loxo Mansour Diop ak Colline Faye ci mbiram Ousmane Sonko. Moustapha Diop lañu source a di waxi mbiram chargé des détenus politiques bu Pastef bi yéenekaay bi nee na daw la def. Moustapha Diop mi bokk ci jeunesse patriotique bu Pikine yéenekaay bi nee na sët la ci Serigne Touba ca yaayam la tax mu daw nag mooy daf koo leer ni procureur dafay def appel moo tax ba nu ko àttee ba mu jot verdictam pucceet daw la def ànd ak bracelet électronique ban ko takkaloon takk deri nag yéenekaay bi nee na ña nga cay tànkam di ko rëbb feeg ñuy xam ndax daanu ko jàppam déet. Libération mag ñu yëgal ne Cour suprême fësal na arrêté bi ñeel dogal bi mu jël keroog te mooy gàntal àtteb juge Sabassi Faye bu Ziguinchor yéenekaay bi ne waaye ba arrêté ba génnee leer na ni Aïssatou Diallo ba nanguwu koo signé. Les Échos ne ko maa lay wax la tax signé wu ko. Journal bi ne juge Aïssatou Diallo dafa lànk signé ndax prononcé arrêt ba bokku ca lam bëggoon mooy ñu àttee te bañ a dàq yëf yi ndax loolaay yoon te itam noonu la mës di demee. léegi ay mbiram naka lay demee nag Les Échos ne loola ma nga ca loxoy ministre de la justice ba woon Ismaïla Madior Fall. Le Témoin booba jamono ma nga ñuy xamal ne jébbal na Diouf Sarr juróom benn fukki junniy parrain. Journal bi ne moo ëppaleegum la mu roon cay parrain ca Tëngéej. La Tribune booba jamono naan waaye 3 millions ak juróom-ñaar téeméeri junniy parrain yi ne Amadou Ba am na ko ay kàcci neen la ndax journal bi nee na bii xayma dafay wone ne Amadou Ba moo ëpp nit Macky Sall te journal bi ne loola ku ne xam ne ne du dëgg tax yor bi naan waa Soleil moom kum yàpp ba naan Amadou Ba am na 3 millions ak juróom-ñaar téeméeri junniy parrain ak lu teg. Seydina Oumar Touré dolli xar mi karaw ci 24 heures ñeel parrainage Amadou Ba googa mu ne mbir mi lam koy xeeñ mooy sàccum élection
opération hold-up électoral la capitaine Touré di njort ca yooyaleen limu parrain yuñ ne Amadou Ba am na ka sursa naan ko loo ca mënta wax daal Benno mi naan am na 7 millions yi parrain ak Pastef mi wut lim bu ni toll ñoom ñépp newuñu ci yoon yéene kaay bi ne Pastef ak Benno ñépp a ngi ci flagrant délit ndax limu parrain ban war a yóbbu ca conseil constitutionnel warta weesu 0,8% ci fichier électoral bi te lim yooyu ñu fësalit yéene kaay bi nee na ka yaboo tee ca ndax fichier électoral bi weesuwul juróom-ñaari millions ak ñeenti téeméeri junniy nit yu ca bindu booba jamono ca l'observateur njiital hôpital militaire bu Wakam ma ngay xamle ne fukki couple ak juróom bind nañu ngir mayante roño di rein yu waani di wan dolli ca ne ngir jëlee roño ci nit yóbbu ci beneen nit faaw nga génne lum gàtt-gàtt fukki millions ci bés bi la jour muy xamle moom yu waani di wan njiital hôpital militaire bu Wakam ne def nañu ñetti transplantation diggante dimanche ak altine Macky Sall ci Les Échos naan ko yu waani di duñ fa yem gannaaw transplantation rénale yooye ci hôpital militaire bu Wakam léegi dañuy jàll ci transplantation oculaire maanaam mbiram bët l'observateur moom daa xëy teg bëtam ci oustaz Oumar Sall waaraatekat bi yéenekaay baa ñuy nettali jaar-jaaram ne na joué na équipe nationale bu football la ko fa jële mooy gedd gu mu gedd defee ko nag ci jamonoy regroupement yéenekaay bi it nettali ñu la ko doon jàngal alxuraan nemmeeku ca moom te loola soppi dundam ay tukkeem ci Afrique xam-xamam ak alalamit l'observateur ma nga cay dikk nu mu gën a yaatoo yemook Le Soleil dañu yëgal ne premier ministre bu Pape bi dana ñëw ci Sénégal ngir teewee inauguration sanctuaire marial bu Popenguine bu bees bi waaye itam gën a dëgëral dialogue diggante diine yi Le Soleil ne juróom-ñeenti fan weeru décembre lañu koy séentu ci Ndakaaru muy jiite xew-xew ba ñeel sanctuaire marial bu Popenguine journal bi ne nitu diine bi diplomate bu mag la ku ubbeeku itam ciy waxtaan waaye am na yenn yoo xam ne journal bi nee na du ca maye dara stade ca waxtu woowa naan ñu PSG ak AC Milan waruñoo maye dara tey ci juróomeelu bëccëgu Ligue des champions bi ndam rek lañu war a jëlee ca seeni jongante ca sunu lamb Ibou Diouf mag ci Modou Lo naan ndamuk Modou Lo ci kaw Boy Niang 2 dafa leer ma ngay leeral it moom Ibou Diouf ne Modou Lo amul ñeenti ndam ca Pikine juróom la am ndax këm njëkk a daan mooy Moussa Diouf bu école Boy Niang te la ca gën a neex Ibou nee na mooy Modou Lo écurie bu nekk ñaari ndam la fay jëlee yóbbu Parcelles foofa la ñuy jeexalee li ci yéene kaay tey ñaanal leen kenn la ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.